da ngay gis xale bu jigéen bu dem sëy yi am 25 ans su jëkkëram waxee mu wax ba wër ko te parce que ci théâtre yi la ñuy jàngee sëy te nee naa leen kuy jàngee sëy ci série théâtre yi première saison bi sa kër jëkkër nga koy seetaane deuxième saison bi sa kër bàyyi parce que day fekk ci fas la yaa ngi dégg du noonu Bachir ah mu ngi noonu dama ne kuy jàngee sëy ci série théâtre yi première saison bi sa kër jëkkër nga koy seetaane waaye saison 2 bi sa kër bàyyi day fekk ñu fas la yàgg na comprendre nga kon li ma bëgg wax foofu jàngale bi mooy da ngay gis koo xam ne am na 25 ans muy def lu dul noonu suñu waxee ñu ne muñal ko xale la Sumayya yaay Aïcha bés bi yonente yàlla Muhammad di faatu ak mi yonente yàlla Muhammad di faatu yonente yàlla Muhammad bi muy faatu boppam mu ngi ci kaw tànk lupp yaay Aïcha ci néegam at moomu la yaay Aïcha di door a am 18 ans maanaam bi yonente bi faatu yaay Aïcha 18 ans lay door a am kon xoolal 10 ans yi yonente yàlla Muhammad def biir Madina nga gis ne yaay Aïcha ñaata wujju la amoon ci biir kër gi nan la mën a gérer ni kër yonente yàlla Muhammad ak nan la suturaalee yonente bi saar yi ma tudd sànk yonente yàlla Muhammad bi ñu ko njeberee am na yu ko daan gaar yoo xam ne benn saxaaba amu ci accès da ngay dégg ñu ne la maanaam seytaani moo doy waar léeg-léeg pour toroxal kilifa seytaani dafay awee ak njeberkat yi dañ lay jéem a def looloo xam ne day xawi sa sutura ci biti maanaam pour yonente yàlla Muhammad day mel ni ku nekk ak soxnaam te nekkut ak soxnaam xoolal yaay Aïcha ni mu organisé woo ak ay soxnaay yonente yàlla Muhammad ba ñu suturaal yonente bi canaliser ko ba benn saxaaba amu ci accès ba bi yonente yàlla Muhammad wéree ci lay door a yónni ki nga xamante ne mooy Ali ak Ammar ak Zubayr kon maturité bi nekkoon ci yaay Aïcha te amagul 18 ans xam naa am na ñu mosul am information bii dañoo foogoon ne mag la te yaay Fatima kese Fatima magee na Aïcha 5 ans xoolal maturité boobu kon xale yu ndaw yi xale yi alquran roy leen yaay Aïcha ngeen bàyyi bu leen bàyyi yaay xale yi suñu yaay la waaye cas social mënta roy yaay Xadija nañu roy yaay Aïcha loolu dina defar lu bëree bëri ci jikko yi kon Sumayya programme boobu su ma sañoon nga gën leen ko tëralaat ñu toppaat manaqib ci li nga xam ne mooy yaay Aïcha ñu toppaat dundam dina nekk lu defar lu bëree bëri ci li nga xam ne moom mooy kuréelu alquranu karim